benn bis juróom-ñeenti bakken ñoo dee ñetti fan après juróomi bakken dee ba bërki démb juróomi nit ñoo dee ci accident ci yoonu Kaolack Mansour Faye nee na daañu commencé di sanctionner ndax am na ay xeetu wata yoo xam ni waruñoo daw parce que am na ñenn ñu mu toogal ministre bi lu jëm ci wàllu transport damay foog ni du comprendre ni moom état lay waxal wala ci gouvernement la bokk souvent buy jël certaines décisions accident yi am ci tali bi te metti fan yi amul lenn lu koy expliquer lu dul montage yi nekkul ci kaw tali bi da ngay jógee Dakar ba Fongolimbi doo gis benn montage wala benn lay doon te ay gendarme lay doon ci ab dëkk lay doon amul kenn ku lay contrôler amul kenn ku lay wax dawal ndànk rarement ngay gis doo daan topp sa nafsu boole ci comportement bu xaw a jagadi le catalogue indiscipline bu doy waar fan lay mujj accident kan mooy responsable bi c'est le gouvernement ndax amul lenn luy expliquer ay tali yu jagadee yu ni Sénégal nga mën a daw lu ëpp 200 kilomètres te doo gis benn montage benn groupe ci ay chauffeur ñoo taxaw di dénoncer naan policiers yi ni ñu leen di contrôler dafa metti mais ku nekk ci lu normal ku nekk ci lu jubadi ku sa ay papier mat doo bañ police ak gendarmerie contrôler la waaw boobu la responsabilité gouvernement bi bëgg ko dégager mel du moom ñu gëmm ci seen ay bët mu jigi ñuy menacer di wax ay xeetu wata yoo xam ni waruñoo daw di wax ay xeetu oto yoo xam ni amuñu autorisation daw te ki koy dawal ñu jox ko permis oto bi am assurance ñu nangul ko ko oto bi am carte grise ñu nangul ko ko oto bi am visite technique ñu nangul ko ko oto bi di daw légalement ci Sénégal ñu ni dañ koy régulariser moo ci des ñu ni ok ñu xëy un bon jour bëgg leen ne beddi naan ay war gayndeek ila Touba ila Dakar oto yëpp ñoo yem benn maqaama ak benn valeur ak benn daraja tout dépend ci boromam na mu koy doyee bu ngeen accepté ci Sénégal car rapide ak Njaga Njaay nga xam ni dañ ko destiné ci yëpp ay marchandises ak ay bagages dem ba teg ndawal ci Sénégal ba képp kuy dem transport Njaga Njaay ngay jël ngeen bëgg a wut beneen oto particulier ni mënut a transporter ay nit loolu mooy waxi caaxaan. li gën a doy wax na Sénégal mooy da ngay gis baykat buy siis baykat naan ko maa la gën a am sañ-sañ ci suuf da ngay gis sàmmkat buy siis sàmmkat naan ko maa la ëpp sañ-sañ ci sàmm nag wi yow doo ko sàmm waxi caaxaan. yow mënoo am permis comme keneen nekk transporteur comme keneen di jariñ sa réew comme ni keneen di jariñe réewam nga xëy ni façon xeetu oto yi du fi dawee bëgg leen a tam ay dëmm. ministre bi yor lu jëm ci wàllu transport dafa juum. accident yi indiscipline mu ngi ci certes accident yi oto yi jagul mu ngi ci certes waaw yéen cette place yi daw car rapide yi ak Njaga Njaay yi est-ce que ñoo gën a jakk ñi ñuy tam di leen woowee ay war gaynde gënuñoo jak sax daanaka ay Jakarta te xam ngeen ni yéen mënatu leen ay Jakarta parce que Jakarta fi mu nekk nii tembe li muy occupé ci transport ci Sénégal xalaatu leen génne ko fi livraison waxaale wu ma ko muy ñi ñuy wax ay cak-cak caaxaan baaxul mag du fooy boppam dina baax lool te dina am solo ci Mansour Faye vraiment ci kàddoom mu bañ di ko contrôler ak émotion wala mu ci dem ci wàllu fitna ba ay njuumte di ko ci dikkal yenn saa yi permis à point ci ban tali ngeen di jëlee boobu la décision ci yan logiciel ngeen koy jëfandikoo nan ngeen di contrôler pour wàññi point yi ki am permis techniquement noppeegoo leen da ngeen di bëgg lu neex rek wala lu neex ñeneen wala ngeen bëgg a enrichir ñeneen waaye noppeegoo leen bien sûr enrichir ñeneen yéen a ngi nii tey am ay xeetu permis yoo xamante ni bii kenn xamul lan la yéen a ngi nii am ay xeetu carte grise yoo xam ni ñi koy defal ay étranger lañ ñooy defar seen plaque oto yi. ñoo leen di defal mutation di lekk ay milliards ci Sénégal yéen waa Sénégal loolu mënoo leen ko defal seen bopp loolu mënoo leen ko contrôler seen bopp ba ay étranger ñoo leen koy defal ba tax ngeen bëgg indi ci oto yi benn partie oto boo leen di tam bàyyi ñeneen caaxaan baaxul. encore une fois ñu ngi leen di interpeller yéen gouvernement bu Sénégal xam ngeen li sabab accident yi d'abord chaque année
lu ëpp juróomi téeméeri nit daañu faatu ci accident ci kaw tali bi mais boo leen delluwul gannaaw soppiwu leen aw doxalin ren doo leen dénombré ay 500 mais ay 1000 ngeen di dénombré parce que ab tali dafay am ay policiers ak ay gendarmes yu nekk ci kaw tali bi di ko contrôler lan moo tax gendarme du monter ci kaw tali di contrôler oto bu laajee mu immobiliser ko mu téye ko waaye bu ko téyewul sax arrêté wu ko sax kii dawal oto bu njortee ni ci kanamam am na montage bu fa nekk am na indiscipline boo xam ni du ko dawale da ngay dem ci benn rond-point mu indi benn embouteillage boo xam ni tegul fenn lu dul amul benn agent bu fa nekk waaw ay agent yu fa nekk ñu leen di tuumaal requête corruption nangam ak nangam te bakken yi sauvé ak benn agent ba ne taxaw te gars yi di fawee seen bakken ci kaw tali bi ban moo leen ci gënal bu fekkee sax yéen a ngi veillé ci dund nit ñi di bàyyi xel ci ba xam dund nañu wala dee nañu très bonne question parce que souvent ci seen aw doxalin damay poser ay question est-ce que yéen a ngi tenir compte ci nit ñi seen dund ak seen dee est-ce que yéen a ngi leen di bàyyi xel dellu leen ginnaaw ci seen ay décision te ngeen bàyyi bu ngeen dajee benn groupe ci salle yi kilim yi neex ngeen jël pause waxtaan tàppante taxaw ci kanamu télé yi def ay déclaration am ñu leen tam am décision yoo leen jël mani delloo leen montage yi kaw tali bi bu ngeen bëggee wàññi accident yi indiscipline am na mauvais comportement am na oto yu bon yi am na mais du yéenee defal permis yéenee defar visite technique alors responsabilité kan la c'est votre responsabilité boole ci lan ngeen investir ci wàllu tali je dis bien tali national 1 bii nga xam ni moo jógee Dakar aw yoonu Kaolack xataayam bi yàgg na de te soppeekuwul benn yoon national 2 bii jógee Dakar dëgmal ba Saint-Louis xataayam bi yàgg na de te ba léegi soppeekuwul doo leen ci wax xanaa ngeen préféré di menace rek am ñu ngeen def ay doomu bàjjen ñenn ñi ay doomu nijaay ñi leen neexul ngeen tam leen taxé leen lu leen neex indiscipline mu ngi ci kaw tali bi mais reconnaître leen yéen itam seen ay incompétence ci yenn saa yi liñ leen di dénk abonné leen MMD Média di jot suñu ay vidéo ngeen joxe seen ay réaction ngir ñu àndandoo joytu yenn ci ay doxalin wu juwul ci Sénégal jaa ngeen jëf